بالشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا رحيم يا أنت قوي وموجد لذي أدم بقدرة ربي يا قوي يا أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا كريم يا أنت قوي وموجد لذي أدم بقدرة ربي يا قوي يا أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا كريم يا بقدرة توجد أزياء من أدم على مرادك يا قوي يا أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا كريم يا بقدرة ما أرى رب من تابين بصديق قدسك يا قوي يا أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا كريم يا يقوم خلقك يا قوي قاتبة بقوة لك يا قوي يا أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا كريم يا وكل ما كنت يا قوي توجد بك تارك يا قوي يا أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا كريم يا قام سماواتك سبع بلا قناد بقوة لك يا قوي يا أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا كريم يا واقترب البحر والأعداد ساكنات بقوة لك يا قوي يا أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا كريم يا وادل الجرم كبارا وزازقار بقوة لك يا قوي يا أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا كريم يا وادل الجرم سارق وزاق لازم في قوة لك يا قوي يا أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا كريم يا وادل الجرم زادول وزاق زار في قوة لك يا قوي يا أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا كريم يا وادل الجرم موجودا وزادا في قوة لك يا قوي يا أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا رحيم يا الله أويت موتا تفضل على الخلائق يا قوي يا أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا رحيم يا الله أبرزت بدان والخلق في أدم بار المعرفة يا
أي يداو بشمسها رحمن باسقات وبالكواكب يا رحيم يا الله أدات فاعلا ورسل زمرته أزل القليقة يا أي يداو ثقة وبالكواكب يا يا الله قد رائيا إبان تكلمه ودفن مكة صلى الله دون الكابر يا الله بلم دار سلام من أقد واجبا للقلق أنا راكن من صلاتك يا الله فمن أرسلت جامعا والهم منتمز بعد رسالتي يا قوي الله فمن مبلغا حافظا ربي أمانته قبل الملاقات يا قوي الله فمن عرفت راديا كبرت رسو دار المقامة يا قوي الله فمن رديت سائقا لرسل قاتبة وسط الجماهير يا قوي الله فمن رسول الله وارني ربي من أكون أمده مسارق النور يا غي الله فرمني جلس رسول الله صلي وسلم عليه سرمدا أبدا والآل وصحبه يا غي الله booba fañ ko fàkkal ab dikki rek mu dëkk fa ba loolu màggal Seydina Muhammad wax nañ ne màggal gi mu njëkk màggal Seydina Muhammad lim ci rey dënga bëy la ñu ne waaw ñu ne sikkate bëy la waaye li mu naam rek bëy la waaw bëy la reyoon ba muy màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw wax nañ ne it nag moo daan wéyal boppam moo daan firil boppam waaw wax nañ ne lam daan wéy moo daan ziya téere bu ñoo xam ziya téere bu ñu ko jàngal ci daara ji téere siira la ku ñu wax Mamadou Buseyri yu moo ko tagg Seydina Muhammad waaw béy ba si njëkk nekk kayfa tarqa ruqiyakal anbiyaawu ya samaa'u mata wala azamaa'u téere boobu loolu maam sëñ bi di gàmmoo ndax téere bu ci bi rek laay wax sallallahu alayhi wasallam waaw moo daan wéyal boppam moom Seydi Hadji Malick ci njàmbaar gi moo daan firil boppam ci njàmbaar gi waaw rey bëyam di firi di wéyal boppam moom Seydi Hadji Malick kon yoon wi moom moo ko fàkk maanaam ñun bu ñu demee ba xam gàmmu maam sëriñ bi tax ñu xam gàmmu ñun gàmmu xamee ñu ko fenn déggewuñ ko fenn bu ñu ko xamee daal suñu ñëw ci lañ ko xamee ñun ndax moo xal yoon waaw boo ko daan def ci dundam ba ni ñëwee sañ ci mel na Ndoyeen 34 kon ni di ko def ba ni bàyyi ko mel na Ndoyeen ñëw Daaru Salaam 47 du ko def ba 77 ba yàlla jëlee ko fi ay doom wutu ko ci lool ay taalib mu wutu ko ci lool ay sëtam itam wutu ko ci lool loolu moo fi ne ba tey ñu màggal bi Seydina Muhammad ki nga xam ne moo gën ci lu yàlla bind ndax sañoo doo tagg na ko afdalu man kaana saa rohin wasa jasadin bila saniyati waaw mu ne rasulullahi moo gën képp koo xam ne am na roo rasulullahi la gën waaw képp koo xam ne am nga gisaat jëmm Seydina Muhammad moo la gën waaw loolu mooy ñëpp rek ñaamu roo mooy doomu aadama yi ñaamu roo mooy garab yi amuñu roo xam nga mooy jamaadaat yi waaw xayawaan jamaadaat yi amuñu roo xayawaan yi mooy lu mel ni tilla barak mbëtt yooyu mooy xayawaan ñu am nañu roo ñoom ñu ne am nañu roo ñoom ñun am nañu roo ñoom am nañu roo ñun ñëpp na boo ci dajale ki ñu gën mooy Seydina Muhammad waaw ndax ñun ñëpp yàlla mu ngi bind ci leeru Seydina Muhammad waaw ci lañu yàlla bind waaw maam si daay maali si way na ko wa innahu izaa aradallahu nas atana abana min nuurihi nuuran bil alam waaw yàlla bi mu bëgg am mi defi dafa bind Seydina Muhammad waaw ñi ne ci boppam la génnee moom yàlla ci leeram la jël bind yonent bi bind nag yonent bi bind mi def yëpp nag
ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw sëñ Maodo wax na ko xalaqallaahu min nuurin bi rahmatihi muqassasan bi ala il bati wal xatami nee na yàlla moo bindi Seydina Muhammad moo ko bindi min nuurin ci leer moom daf ko nekkiraal ma rifaal ko maanaam wax ne yàlla moo gënee leeram bindi Seydina Muhammad daf ne yàlla moo bindi yonent bi rek waaye moo ko bindee min nuurin ci leer rek la wax xamul nag leer nan la leeroo waaw parce que fañ ne bu fekkee ne yàlla moo génne ci leeram bindi yonent bi kon yàlla manqué na te yàlla du manqué loolu lañu wax di yàlla du yokku du aleer si nga lay ne léegi bu fekkee ne dafa jël ci leeram bindi yonent bi rek kon manqué na waaw moo tax sëñ Maodo moom ku dégg la radiyallahu taala anhu mooy mu ne xalaqoo laaw min nuurin bi rahmatihi muqassasan bi ala il bati wal xatami kon ñun kooku moo tax ñu bind ñu waaw bu du doon dara sax dañ ko war a màggal ndax teral ngi ñu yàlla teral ndax Seydina Muhammad tey bu ñu toog fii di wax moom la bu ñuy yëngutu moom la lépp lu ñuy def rek Seydina Muhammad la waaw cëri bu jàppandee moom la bu jotee ci diine moom la bu ñuy julli waxtu juróomi moom la bu ñu ñaan yàlla mu yàlla nangu Seydina Muhammad la waaw kon kooku lépp lu ñu ko def rek xeew na ko waaw moo tax ñu day fii doo ko màggal ñun nag bokk ci ñi nga xam ne fa ñu naan màggal bi daal ñun bokkuñ ci dëgg yàlla waaw ñun bokkuñ ci de te du ci bokk bi laa yóbbu ci ñun dañ koy màggal xëy di màggal di ko màggal di fanaane di ko màggal ba bët set waaw duñ ci taay duñ ci yokkat ku ñëw fekk ñu ci ku ne it bàyyi ñu ci waaw loolu ci lañ ne moo ñu dajale fii ñu ko defee ci pàggab Seydi El Hadji Malick Ndao waaw maam sëriñ bi nag ñun mosuñ bunt mosuñu wasila moom lañ yaakaar tey ëllëg yëngutu yëpp moo tax ñu ko yëngutu lépp lu ñuy def rek te mu nar a génne Seydi El Hadji Malick Ndao ñu dañ koy bàyyi boo ñëw laal lu dul loo xamante ni Seydi Ndao saf na ci sàpp lépp lu mu ne ñun par nañ ca sóobu bu ñu si xasee baax na bu ñu si saaga baax na lu ñu ci wax baax na waaye comme Seydi Ndao nee na waaw rek ñun moom xamatuñu la ñun waaw ñu loolu yàlla ñu loolu yàlla bindee waaw moom lañ gëm moom lañ bëgg liggéeyal mooy suñu maam waaw moom lañ gëm moom lañ bëgg liggéeyal te incha allah ñu fa teg suñu tànk waaw léegi loolu nag maa ngi sàkku ci mboolem jullit yëpp ñu ñaanal ma yàlla ci loolu yàlla saxal ko waaw li ma bëgg ci kër Seydi El Hadji Malick Ndao ma réaliser ko ndax am naa yéene bu baax a baax ci Seydi El Hadji Malick Ndao te incha allah su fa naamee dëgg dañ xam ne am naa yéene ci Seydi El Hadji Malick Ndao te li may ñëw yëpp dara nekku ci intérêt ngir man lépp rek dafay delluwaat ci Seydi El Hadji Malick Ndao radiyallahu taala anhu sukkandiku ci loolu gis ne nga tuddee sa bopp jaamu maam Sëriñ dëgg la loolu lan moo ko waral kon dégg nga tuddee sa bopp jaamu maam Sëriñ waaw jaamu maam Sëriñ bi loolu cofeel la rek ak bëgg waaw ak bëgg laxasaayu rek lëggeel sëriñ bi ba koy bàyyi ko fi man damay wax ne lu ma am lëggeel Seydi El Hadji Malick Ndao moomu gënal waaw lu may am taxaw mu lëggeel Seydi El Hadji Malick Ndao wallahi bëgguma ko du ma saf dara léegi-léegi maanaam ñàkk man mooy waral lu ne rek waaye bu ma mën a amoo dëgg kon kër gépp nag laay fees waaye nag mu ngi ci xol bi te comme mu ngi ci xol bi te ki ñu ko bëgg a defal wala yàlla la yàlla gërëm na ko yàlla mën nañu wuyu ci loolu te bi buñ ci yàlla wuyoo incha allahu taala ni ñu ko waxee noonu lañ koy defee ñun amuñ benn mbosóor amuñ benn tirise maam suñ bi lañ gëm moom lañ wóolu moom lañ yaakaar képp ku ànd ak ñun moom nga ànd ak ñun képp ku ñëw bàyyi tam moom nga ñëw bàyyi ok moom dong lañ bëgg waaw bëgg ji ma ko bëgg ak wóolu gi ma ko wóolu yaakaar gi ma ko yaakaar moo tax mu tuddee sama bopp jaaw maam sëriñ bi ndax sëtam laa ndaw laa sant ñëpp bokk ci ñaari wàll sama yaay Seydi El Hadji Malick Ndao la sama baay sëtu Seydi El Hadji Malick Ndao la sama yaay ay seeni bu ndaw bindu Seydi El Hadji Malick Ndao mooy waajuru mu jigéen sama baay Xalifa Muntaxa Ndao ibnu Seydi El Hadji Malick Ndao mooy waajuram bu góor comme ñaari côté foo ma ci gàjj ma nàcc waaye nag dama jël njureel gi sànni ko fële jëndee ko taalibe takka laxasaay gi tuddee sama bopp jaaw maam sëriñ bi fas yéene ko jëfal ba ni sama bakkan di rotee waaw ba ni sama bakkan di rotee maam sëriñ bi dong laa bëgg a jëfal te ni ma ko mënee jëfal nag noonu laa koy jëfalee rek ba keroog may mën li nga xamante ni moo la ñëpp di def muy benn ay nag benn ay gëlëm ak leneen waaye loolu mu ngi ci kanam
waaye wañu boo gis rek ci benn lay commencé waaye loolu mu ngi suñu xol bi tam nañ ci yaakaar bu wér-wér ne yàlla dañ ñu ko defal ci war may Seydi El Hadji Omar Ndaw am na solo sëñ bi tey lan ngay waxtaane bi nga xamante ni ñu ngi jógee ci yeneen dëkk ñëw ci gàmmu ci Daaru Salaam. waaw ñu gën a yeesal Pastef bi rek gën a jekkal laxasaay ndax sëriñ moom jëf rek moo la jëriñ ci moom waaw maa ngi koy wax sooram seen programme bi passé sëriñ duñ ko mbokkoo déedéet sëriñ duñ ko xaritoo déedéet sëriñ duñ ko nijaayoo déedéet sëriñ duñ ko bàyyoo sëriñ moom ku képp koo xam ne ñeenti position yi la am ci moom du jëriñ ci sëriñ moom ñàkk moo la jëriñ ci moom wala nga ñukkal ko ñàkk rek wala nga ñukkal ko loolu moo la jëriñ ci moom parce que sëriñ mooy koo xam ne yàlla moo ne ci moom ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci yàlla ne ci moom nag boo ko liggéeyee am yàlla te yàlla tey mënoo ko am yow ak yàlla direct loolu mënta ne foo intermédiaire am sa diggante yàlla loolu tax yàlla bind Seydina Muhammad moo nekk intermédiaire diggante yàlla ak jaam yi moo tax lu maqaame bi dijji tewul Seydina Muhammad booy xool si bindam buy wax danaan man yonti moo ma yar waaye xam yàlla moo ma yar kenn du ko waaye fanaan yonti moo ma yar waaw ci moom laa jokk mooy sama nangam man maay bañ taay bi gën a kii ndax gàmmu dafa xat te ñu bëgg siyaare bëri na moo tax ko nu fu mën a defal bu baax a baax waaye daal taalibe bi maa ngi leen a ñaax ngeen gën a yokk ngëm-ngëm gën a yokk Pastef ndax fii la fa newoon jugu fi déedéet la fa newoon jugu fi bu doon la fi newoon ba sa ñëwoon doo demee fa ko yóbbaale kon ñun lañ ko toppee wala yu bu génne àdduna la gën a mën la mënoon bu mooy dund fii dara jugu fi lu fa waaye sàkk doon ko am moo xam ci njaboot gi ku mën a dox ku lu yàlla boole ci njaboot gi na nga ko fonk na nga ko jox cër na nga ko def sa kilifa na nga yeesal sa laxasaay fas yéene ko ñaqal fas yéene ko ñuqil ndax moo lay jëriñ su ko defee incha allah boo defee loolu gox ba nga ne kenn du la fa tene kenn du la fa gën kenn du la fa tene kenn du la fa gën waaw te itam taalibe bi maa ne di ñaax leen nañu bàyyi xel leen mu njabootu Seydi El Hadji Omar Ndaw gi ñi fi des na leen bàyyi xel bu baax a baax na leen gën a jox gëdd bu baax a baax ndax ñoom ñoo fee Seydi El Hadji Omar Ndaw képp ku la yàlla boole ci njaboot gi na nga ko téye wa gën a rafet na nga ko jëfin wa gën a rafet na nga ko liggéeyal wa gën a rafet ndax taalibe kat sëriñam mooy escalier maanaam taalibe ni ma jot ñëw ci sëriñam kem moom ni mu demee ci sëriñam rek kem moom laay kem noonu laay jëriñoo ci sëriñam maam sañu mu ngi koy woy yantafi'u taalibu bil matlubi bi qadri rafin shayqi bil qulubi mu ne taalibe mu ngi yëkkatu ko ci sëriñam kem rek ni ñu koy jëfalee kem ni ñu koy jëfalee rek kem noonu nga yëkkatu ko ci moom ndax xam nga ne tey ki joxe benn ganaar dëgg la yàlla tax mu joxe ko dëgg la moom la amee ki joxe téeméer nag yàlla tax mu joxe ko moom la amee waaye seen poyeur yi du ne benn seetlu nga ko waaw du ne benn seetlu nga ko moo tax maanaam noo jëfe sa sëriñ rek te noonu yow ngay jot ñëw ci moom moo tax nañ gën a yeesal laxasaay gën a yeesal pas-pas yi gën a yeesal ngëm-ngëm gi gën a jëfal Seydi El Hadji Omar Ndaw te bañ ko xomb sëriñ bi ko xomb mooy nga lekk ba regal desal indi sëriñ bi sëriñ bi ko jox ndisit déedéet sëriñ bi ko jox ndisit de mukk ci àddina wax nañ ci nettali ne am na benn xaasam boo xam ne mosoon na ñëw dugg siyaare mu jënd dàmba guru ku ñëw siyaare gu sëriñ bi bu ñëwee ci dëkk am na fi mbokk moom waajur mu jaar kër mbokkam savante ñoom naa comme ñi samay mbokk lañ naa jënd ci guru gi jox leen mu yëkkati ci guru gi ay doom jox ñooñu léegi nag jël ci des yóbbu ko Seydi El Hadji Omar Ndaw bi demee toog sëñ bi jàmm sax demam na ko diw mënu ko ñun duñ jënd si dawaay duñ jënd si dawaay wax na dëgg sëñ bi ko jox ndisit waaw li nga gën a bëgg mën nga koo jox waaw maanaam sëñ da ngay jaayanteeg moom jaayanteeg mooy li nga gën a bëgg nga koo jox mu jox lu ko gën xam nga li nga gën a bëgg ak li gën duñ benn de mën ngaa gën a bëgg dara waaye loolu am na lu ko gën te boo xoolee àlla sëñ Tuubaa fi mu jaar ak moom la mu gën a bëgg la ko joxoon waaye jox na lu ko gën la ko jox ay baaw saako la mu gën a bëgg la ko joxoon waaye jox na lu ko gën ba mu xare mi daj kàpp bëgg doon lim kon noonu la ñu àndee ak sëriñ waaw man moom wax dëgg yàlla man bëgg naa ko wóolu naa ko yaakaar naa ko te maa ngi teg sama tànk bi ci liggéeyu
képp ku mu ci fekk si ñu ànd liggéeyal woote ma dara loolu liggéey si dara ji ma ndaw moom képp laa woote woote ma sama bopp woote ma kenn maam sëñ bi dong laay liggéeyal radiyallahu taala ngir moom dong laay wër ndax xam naa ne bu ma gërëm sama lépp baax waaw comme dafa kat te gàmmu la maa kàddu yi du mën a gudd waaw ñu tëggu ko rek ñu ngi jéglu bu baax di ñaanal jàmm fu waay mën a ne fu nit di mën a gàmmoo rek waaw yàlla dafa jàmm fekk nga gàmmu ci jàmm delluwaat ci jàmm fekk sa njaboot ci jàmm ñu fekkee jàmm ba déwén ak jàmm yàlla yokkuñ ci saayir yàlla yokkuñ ci saayir yokkuñ ci baatin yàlla dimbali ñu bu baax a baax a baax yàlla taxaw ñu bu baax a baax a baax a baax joor may Sidi Laaji ma ndaw bakk Sidi mu taxaw ma ndaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulillah tabarakalla